jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasul jërëjëf yàllaay ki def saa yëgukaay gi jëngul di jëm faneen lu mooy ko loola neexul yàllaay ki fab saa béggukaay gi dundal ba doon ne tolla roose kaay ga day wal bu gaañi dee rawante kursu jiital fasam di njàpp ma wut sa mbég bañ kootal bu gaañi dee coow ak wax ci football ma ba fi yooyu jëm ci way ko màggal bu gaañi dee mitin ku nekkam àndal ma ngay wayal ko man de yow lay tantal bu gaañi dee teewloo ko yër ay journal ma fop sa mbind way ko moo may jox àll donte wootaak sareet la mbaam may jël gaal ba gis photo jëmum ja daf may jox àll ku baax ma nangu waaye man sama xol ba woo ca leen ne mbégte maa ngi nii wal yow laa ne dënn ngooy la yaa ma tànnal lu soxna lottu doom alal nga baaxal lu mooy di jëf ndigal te bañ jigaaral du ngoor fi man dayaa ma jàpp taaral xol baa ngi yaay commandé cër yi gaawal xiirtal te ñëpp bañ buñ nagam ba niigal ngir ne ki may xamal di may ma laajul fi man lu ëpp njub ga njëg ga séerul yàlla naay ku jub te xol ba nangu dëggal di jëf ndigal yeyam ca lam nu tànnal ñeetaane weesu naa ko yaa ma tibbal lii mën la jeex regg na fukki ponkal koo xam ne tur wa fees na biir ci reggal waxtaane leen ko gaa yi duñ ca noppal lu gaa yi bàyyi woo ko may jël koo jàpp raw na rek maa ngi sottil sa mbir du jeex sag may du yeex koo fab defal nga ko lum mënul ba ci lum amul la mu yor du jeex Serigne Touba jërëjëf sa mbir du jeex sag may du yeex koo fab defal nga ko lum mënul